Amis auditeurs, population de la commune de Kayemor ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen émission bii di yoonu école tey ñu am mbégte ak kontante di dalal ki nga xam ne mooy monsieur Samba Diaw nekk directeur bu école élémentaire bu Kayemor ñu fas yéene waxtaan ak moom ci thème bi nga xam ne mooy l'école et ses problèmes dans la commune de Kayemor monsieur Samba Diaw ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyu wante ak suñuy auditeurs yi nga xam ne dañuy suivre saa su nekk ci seen YouTube bii di Kayemor TV ki nga xam ne moo nekk ci kàddu gi mooy Macoumba Seck à la présentation monsieur Malick Mbaw donc directeur kàddu gaa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu samay mbokk waa Kayemor TV maa ngi leen di nuyu di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay di am kontaan ci invitation bi di sant yàlla bi ñu mayee ba ñu fekkee déroulement émission bi waaw comme ni ko Macoumba waxee ñu bëgg a waxtaan ci lu jëm ci mbiram école ak jafe-jafeem ak ay soxlaam ci commune Kayemor waaw loolu nag ñu ngi am kontante ak cawarte di ci waxtaan ak ñi ma ko seqal mooy Macoumba Seck ak Malick Mbow ak monsieur Bitey waaw di nuyu waa commune bi yëpp di jiital ci sama nuyu monsieur le maire ak équipe municipale am bi ak bépp koo xam ne yaa ngi fekk baax ci commune Kayemor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw kàddu nuyoo yooyu monsieur le directeur dimanche 22 octobre 2023 ñu jot xibaar bu ñuy tàggee Badou Diadama mu nekkoon ancien directeur école bu Kayemor école bi nga xam ne jamono yi yow yaa koy jiite yan kàddu nga ñu mën a wax ci jëmm jooju nga xam ne nekkoon na un pilier de l'école de Kayemor. asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon Macoumba maa ngi nuyuwaat di ziar di ndokkeel di am kontante ci question bi nga ma laaj noonu mu jëm ci jëmm ju màgg jooju marqué ñu lool muy doyen Alioune Badara Diadama nga xam ne yàlla mu ngi ci coobareem mu ngi ko wàcceeloo liggéey dimanche le 22 ci fajar ñu denc ko dimanche ci gannaaw subaar ci Kayemor. Aliou Diadama nekk na ku xam ne nii ku participer ci suñu njàng la nde yàlla dogal na laata ñuy génn école Kayemor bi ñu doon defee élémentaire fekk na moom mu ñëw fa su ma fàttale ko moom ak imam Abdou Salam yàlla na yàlla yokk leeram imam Ratitu Ñooro ñoom ñoo ñëwandoor Kayemor la même année en octobre 81 jógee Ngayeen Sabax école Ngayeen Sabax lañ nekkoon ñu dem uti OS ba yàlla def na affecté leen indi leen Kayemor ñoom ñëpp waa Kayemor lañ Badou Diadama ñëw Kayemor en 81 nekk fi ak ñoom Pape Doyen Arfan ñoom Khalil directeur nekk fi ak ñoom doyen Macoumba liggéey fi liggéey mucc ayib formé fi beaucoup de jeunes yoo xam ne jaar nañ ci loxoom waaw man de mën naa xam ne jaar naa ci loxoom parce que heure bu ne mu ngi doon encadré di ñu jàngal di ñu wan yoon di ñu xiir ci njàng dañu xiir ci diine dañu xiir ci liggéey ak tout le temps qu'il était à l'école ba biñ demee ñun jàngi ba ñëwaat bokk ñu moom nag man yàlla dogal na bokk moo nag moom ko rek maa ngi woon Kabakoto à 6 kilomètres mais saa yoo ñëwee ci mbiram jàng dala ci xelal dala ci ñaax ba bi mu jógee école ba décroché yàlla jël ko ci jëlinu sedd di ñaan rek njool maa ko teeru ko teral ko dëkk ma ñoo fi daw waaye daal ci tënk Badou Diadama ku ñu marqué la waaw ku fonkoon jàng la fonk liggéey fonk diine heure bu ne ci loolu la lay ñaax waaw di la ci ñaax ak da la muñ loo woon la ne la àddina yëpp muñ la lépp looy xut boo ngànnaayoo muñ un jour viendra waaw da nga fàtte coono yi ci jaar waaw Badou Diadama daal di ko ñaanal rek fi mu dem gënal ko fi mu jógee njabootam yàlla teg ci loxo doon ma desee di lu wujjir sallallahu alayhi wasallam di wax amin ci ñaan yi di ñaan yàlla jéggal ko yàlla xare ko aljana di ko jaale aussi ay doomam ak ay jabaram di ko jaale aussi le corps professoral bu nekk ci commune bu Kayemor yëpp ndax kenn ci ñoom moo wàññeeku comme ni mu ko waxee rek conseil yi nga xam ne moom la doon jox moo nekk conseil yi nga xam ne moom la doon jox bépp ndaw boo xam ne
daan nga ko fréquenté wala daan nga daje ak moom seen jotaay, ndax moom koo xam ne la woon ku tijjeeku woon la, xamewut mag ak ndaw, di ñaan yàlla rek yàlla woyofal suuf si kawam, xaare ko àjjana, jéggal ko mbooleem rëcc rëccam bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi ñu génnee ci kàddu njaal yooyu, ñu dugg ci sujet bi nga xam ne moo waral émission bi, mais laata loolu monsieur le directeur monsieur Samba Diaw bëggoon nañu xam ban bilan ngay tiré ci année scolaire bi nga xam ne génn neen ci mu nekk 2022 2023, ban bilan nga ñu ci mën a jox ak ban résultat la école bu Kaymoor am ci certes ci CFEE yi ak ci entrée en sixième bi, ban appréciation aussi ngay joxe ci résultats yooyu, est-ce que ay résultats yu satisfaisant la wala c'est des résultats moyens. Voilà, merci monsieur Macoumba ci laaj bi. Muy bilan wu année scolaire passée, c'est-à-dire 2022-2023. année bi passée nii macha allah, on avait une classe de CM2 bu xam ne il avait un effectif de 57 élèves. waaye yàlla dogal na avant ñuy àgg ci examen yi am nañ une candidate donc qui avait abandonné, une fille. On avait présenté donc au CFE 56 candidats et yàlla dimbali nañu 56 candidats yi defoon examen CFE entrée en sixième, 51 ñoo jàll, ñu recalé ci 5 waaw 5 recalés sur les 56, 51 ñoo jàll. 51 yooyu day représenter un pourcentage de 91,07%. loolu tax na nag résultat yi c'est satisfaisant dans la mesure où l'IEF nous a donné une lettre de félicitations pour le maître qui tenait la classe de CM2, à savoir monsieur Mamadou Mbacké Sambo, et une lettre de félicitations pour l'équipe pédagogique de Kaymoor. Donc machallah, résultat daal vraiment sedd na xol. waaw sedd na xol, amuñ 100%, dañu am nañ 91,07% yoo xam ne li ko sanctionné mooy 2 lettres de félicitations venant de l'IEF, une au maître qui tenait la classe, à savoir Mamadou Mbacké Sambo, et l'autre pour l'équipe pédagogique. Voilà comment ça s'est passé. waaw résultat yu satisfaisant la, ñuy profiter aussi occasion bi aussi di leen ci féliciter yow en tant que directeur et l'ensemble aussi des enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci école bu Kaymoor, di wax ne comme ni nga ko waxee amoon ngeen 57 élèves au début, mais à la fin ngeen nekk 56, ndax li ko waral mooy daa am benn élève bu jigéen boo xam ne daa mujjoon abandonné. Est-ce que mën nañ xam motif bi nga xam ne moo tax xale boobu noonu mujj abandonné. waaw Macoumba, comme ni nga ko laajee rek, au départ on avait 57, à l'arrivée 56 sont présentés. waaw loolu li ko waral rek xale boobu jigéen boobu xam naa sax jarul tudd turam, mais xam nga rek xale yu jigéen yi dañu xaw a yàkkamte àddina. waaw elle a été vraiment victime d'un mariage précoce, dañ ko teeloon maye. yàlla dogal nag xam naa mu doon dugg ci sëy bi xaw na am ay jafe-jafe. waaw boobu xale na xam nga rek yaa ma gën a xam. ñu génne ci sëy boobu nag xam naa xañ na mu loolu xaw a wàññi bëgg jàngam. waaw mu ci daal mu saga njàng mi di absenté lu bëree bëri. waaw di absenté lu bëree bëri far nag mu jul sax àggale année scolaire bi. loolu daal moo nekk vraiment l'explication bi ñu mën a teg sur la place. naxante nañu ak moom ba sonn, mais ko daal xel mi dugalatu ci njàng nekkatu ci xel mi. waaw loolu. kon suñu déggee bu baax mën nañu wax ne mariage précoce moo nekk motif bi nga xam ne mën nañu wax ne indirectement moo tax xale boobu jàngam mi mujjul continuer. ci point boobu ci la ñuy attirer attention yi parents yi ñu gën a bàyyi xale yi ñu jàng, moo gën ñu leen di teel a maye, ndax xale yi am leen avenir ci njàng mi, rawatina xale yu jigéen yi, ndax jàng moom amul góor ak jigéen, ñëpp ñoo war a jàng. te bu ñu xoolee ñoom ci ñi leen di jàngal am na ay góor am na ay jigéen. bu ñu xoolee ci dëkk bi aussi sage-femme bi moo ngi fi, boo demee au niveau de l'hôpital aussi di nga gis ne yaa ngi ko fekk ay jigéen yoo xam ne ñoo ngi faj. même boo xoolee ci au niveau national yaa ngi gis ay femmes d'envergure yoo xam ne nii ñu ngi bokk suñu téye dëkk bi ni muy doxee wala adduna bi ni muy doxee. kon di wax parents yi rek ñu gën a bàyyi xale yi ñu jàng. donc bu ñu génnee ci bilan année bi nga xam ne moo passé, kon ñu ñëw ci année bi nga xam ne nii ci la ñu nekk muy année 2023 2024. léegi école mi ngi tijji depuis suma jumul le 2 pour les enseignants et le 5 pour les élèves. Actuellement, est-ce que les enseignements sont
effectivement démarrer au niveau de l'école élémentaire de Kayemor? waaw Macoumba comme li nga wax noonu rek ma appuyer ci, c'est-à-dire demander aux parents à ce que ñu encadrer leurs filles, bàyyi leen ñu rester à l'école le plus longtemps possible, il serait bien, parce que actuellement fi ñu toll nii njàng moom nañ jàpp ne fi muy commencé njëriñ dëgg-dëgg mooy après le bac. Donc processus bi du CI à la terminale dañu war a jàppale xale yi jigéen yëpp, sàmm leen ci lu ñoŋ-ñoŋ, ñu fexe jàng ba au moins ñu am bac. Parce que jàng léegi nii moom pour nga commencé njëriñu daal njëriñ li fu mu commencé ñëpp mën nañ ci fekk ci seen bët ne mooy nga am bac. ci loolu nag comme ni nga waxee rek ñu encouragé ñuy ñaax parents yëpp ñu gën ñuy jàppale ci loolu, bien que ñoom ñoo am le dernier mot sur leur fille, mais ñu dimbale leen bàyyi leen ñu jéem a rester à l'école le plus longtemps possible. Maintenant pour ce qui concerne l'année scolaire 2023-2024, comme ni nga ko waxee, la rentrée du personnel mu nekkoon le lundi 2, le 5 nekk la venue des élèves. Actuellement on peut même dire que les cours yi démarré na, à dire vrai cours yi démarré nañ dans tous les niveaux du CI au CM2, les cours ont démarré. Mais nag ça a eu donc un petit flottement, surtout avec la venue des élèves. Disons que les cours ont démarré à partir du 9, lundi 9. Le 5, le personnel était sur place, mais les élèves n'étaient pas venus. Mais entre-temps, le lundi, parce que l'inspecteur nous avait dit que avec vraiment la dynamique de ubbi tey jàng tey, classe bu ne bu dee benn élève moo ñëw sax nañ démarré. waaw ci loolu nag lundi 9 ci lañ démarré cours yi avec des révisions au fur et à mesure ñuy dem élèves yi di gën di ñëw, mais à l'heure où nous sommes les cours ont réellement démarré et le personnel aussi est présent. waaw loolu daal moo nekk li xam ne fi lañ toll fi mu ne nii. di fàttali auditeurs yi rek ne yéen a ngi ci seen émission yoonu école tey jii ñuy dalal monsieur Samba Diaw. monsieur Samba Diaw nekk directeur bu école élémentaire bu Kayemor, ñuy waxtaan ak moom ci école ak jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy jànkuwante ci commune bu Kayemor, suñu ko mën a waxee noonu. monsieur le directeur, est-ce que ci ouverture yi amoon ngeen ay difficultés yoo xam ne ay jafe-jafe yoo xam ne jànkuwante ngeen ko te mu xaw leen sonal, wala loo xam ne bëggoon ngeen ci am dimbal? waaw Macoumba comme ni nga ko laajee ouverture yi ndax yomboon na trop wala xawoon na jafe, am ay jafe-jafe. waaw dëgg la, yàlla may nañu surmonté nañ ko, mais ay jafe-jafe amoon na jëm ci mbiram désherbage bi. xam nga école moom place la bu nga xam ne bu école tëjee daanaka dañ koy bàyyi noonu rek ba école ubbiwaat. léegi nag entre temps comme nawet la dafay sax ñax, dafa aajo bay, dafa aajo nettoyer. waaye nettoyage boobu ay jafe-jafe la. bokk na ci école am na CGE, comité de gestion d'école, c'est les parents d'élèves. waaye nag loolu pour nga dajale nit ñi nekk na jafe-jafe bu xam ne woote nañ ko, yëgle nañ ko, mais bay bi amuñ ci ndimbal. finalement li ñu def mooy def pexe ut herbicide rafle pompe ko muy jouru gàmmu gi. loolu daal moo ñu ci dimbale. bi ñu ko pompé yàlla def na ñax mi wàcc na. waaw boo ko xoolee ni dañ ko gis, mais terewul nit mën ci dox sans aucune gêne. waaw léegi nag au fur et à mesure ñuy dem di jël des temps de set setal avec les élèves. vendredi passé rek def nañ yoon set setal, élèves yi ñëw gën a defaraat yi vraiment yi xam ne desoon na. waaw désherbage bi daal nekk na jafe-jafe. loolu daal maa ngi ciy lancé appel ci au nom de l'équipe pédagogique. bëgg nañ ci ndimbal au niveau de l'AEMA, les mères d'élèves, l'association des mères d'élèves, l'APE, les associations sportives, donc toute la communauté daal bu ñu doon dimbale ci à la rentrée ci mbayam école mi, loolu dina am solo. loolu nekk na jafe-jafe ci ñun. waaw yooyu moom ay jafe-jafe la. kanaa di lancer un appel solennel rek à l'endroit de tous les fils de Kayemor, ñu gën a impliqué bu baax ci école bi, jàppale directeur bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi, ngir xale yi bu ouverture amee ñu mën a démarrer donc dans les meilleures conditions. di leen fàttali rek ne yéen a ngi ci seen émission yoonu école
ñuy recevoir tey monsieur Samba Diaw mu nekk directeur école élémentaire bu Kayemor. monsieur le directeur, point bi nga xam ne moom la ñu bëgg a aborder mooy l'enrôlement des élèves yi nga xam ne ñoom ñoo war a def CI bu école tijjee muy xale yi nga xam ne dañuy am benn at jàpp ba juróom ñaari at war a dugg école. enrôlement boobu ne ban appréciation nga ñu si mën a defal, est-ce que enrôlement la boo xam ne bu satisfaisant la, ndax jël ngeen ay xale yu bari wala ndax xale yi dañoo xaw a néew par rapport ak année bu passé. waaw Macoumba, par rapport à l'enrôlement, waaw on a remarqué que dafa yokk macha allah. loolu nag li ko gën a yombal bokk na ci muy classe préparatoire bi nga xam ne nekk na ci biir école bi, parce que laata ñu doon am classe préparatoire bi parents yëpp dañ doon jël seen xale yi nga xam ne sax amaguñu 6 ans ñëw di ko def ay dénkaane, waaw muy métti ci maître yi. mais léegi comme yàlla dogal na am nañ classe préparatoire bu nga xam ne xale yi war a toll ci 3 ans ba 6 ans foofu la ñuy nekk. classe boobu mu ngi dimbale ci recrutement bi, waaw moo tax daal gis nañ ne recrutement bi ren moom dafa yokk macha allah, bien que ñaari CI dañu am comme l'année passée, mais effectif yi dafa yokk macha allah, effectif yi dafa yokk. waaw loolu nag comme ni ma la ko waxee rek, classe préparatoire bi gis nañ njëriñam ci vraiment lu muy dimbale ci yokku élèves yi nga xam ne ñu ngi nekk CI. ndaxte lu jiitu classe préparatoire yi danañ am xale mu tuuti ci jëmm mu ñëw nga defe ne warul am âge def CI. léegi-léegi sax ñu doon wax ne dem leen ngeen xaar, dem leen daara ji ba déwén, mais léegi dañu am vraiment une bonne lecture sur l'âge de l'enfant, parce que xale yi ku ci am 6 ans rek amatul droit nekk classe préparatoire. moo tax xale yi ku ci am 4 ans bu defee 2 ans ci classe préparatoire bi rek day jàll directement CI. waaw loolu daal gis nañ ne waaw CI mu ren moom macha allah yokku na. pour ñi nga xam ne xamuñu classe préparatoire, boo leen ko doon mën a expliquer ci langage bu gën a simple lan nga leen di wax, ak classe préparatoire yooyu ñan ñoo ko yore, état bi moo leen di fay wala école bi moo leen di fay wala mairie bi moo leen di fay. voilà monsieur Macoumba, classe préparatoire yooyu dañ ko def ci école yu mag yi, waaw école yu mag yi dañ ko def. léegi nii nag classe préparatoire ni muy doxee, dañuy recruter un agent communautaire bu xam ne nii c'est sur la charge de la mairie moo koy fay. léegi nag comme xale yu ndaw lay ñu nga xam ne ñi am ñetti at ba juróomi at ñoom lay jël. léegi xale yooyu seen toppatoo bi war dëgg-dëgg daanaka góor kese du ko xaw a man, moo tax dañuy soxla ñu jël li ñuy wax femme de charge, dañuy jël benn jigéen boo xam ne toftal ko ci ki yore classe bi. boo jëlee classe préparatoire bu Kayemor bi, Birane Touré moo ko yore, moom moo nekk l'enseignant di jàngal xale yi. léegi ñu jël nag benn femme de charge Kani Sène, moom mooy toppatoo xale yi comme bu ñu soxla seen bopp war a dem toilette ak yooyu, ak seeni wutal leen ndox ak yu waaw waaju ci gune yëpp. xam nga xale moom toppatoo am bokkut ak mag, parce que xale lu bëri mënalul ko boppam, li muy soxlaal yëpp nag niñ ko war a defal, moo tax ñu ciy toftal femme de charge boobu. léegi femme de charge boobu nag moom parents d'élèves bi ñoom ñoo ko war a fay. moo tax classe préparatoire bi day am inscription te dafa war am mensualité. à la fin de chaque mois parent bu ne da nga war a joxe une somme symbolique boo xam ne dañ koy dajale man ko jox mu nekk ndàmpaay femme de charge bi, du moment que l'éducateur moom il est pris en charge par la mairie moo koy fay, mais mairie bi fayul la femme de charge. noonu lay doxee. waaw Kayemor na am nañ ko ren mooy ñetteeli at. waaw Birane Touré moo fa ne ak Kani Sène, mais macha allah ñuy def liggéey mucc ayib. waaw ñu ngi dimbale parents yi ci élèves yi ci xale yi, parce que parents yu bëri ñoom mos nañ ko xam nañ ne am na njëriñ ci ñoom. bu ñu xëyee indi seeni xale bàyyi leen fi, ñoom ñu yore leen ba 13h ñu ñëw jël si leen delloo ji leen. waaw loolu daal classe préparatoire bi ci misaal daal mooy tolloog li nga xam ne bu dee ne en ville la moom la ñuy wax le préscolaire la. waaw mais xale yi nga xam ne amaguñu âge nekk CI ñooñu la ñuy jël di leen teete di nàmm seen xel ba nga xam ne bu ñu amee 6 ans rek dem CI loolu.
loolu moom lu am solo la ndax dina permettre xale yi ñu teel a fréquenter école, dina leen permettre aussi mu ubbi seen xel ba nga xam ne buñ duggee rek école du ñu am benn jafe-jafe. Cher auditeur de Kayemor TV, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre émission bi di yoonu école, ñu ngi leen di wax ne man ngeen di abonné si Kayemor TV, ngeen bës aussi cloche de notification bi ndax émission bu ñu def wala lépp loo xam ne Kayemor TV dugal na ko rek di ngeen ko mën a jot, ngeen mën ko seetaan. Bu loolu jàllee monsieur le directeur, dañuy dugg si li nga xam ne mooy fourniture scolaire yi nga xam ne mairie bi chaque année daf koy jox les écoles yu nekk dans la commune. Cette année ci ñu dégg ne la mairie a débloqué une somme de 6 millions pour l'achat de fournitures pour les écoles. Lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu, est-ce que jot ngeen fourniture yi ak ban appréciation nga ñu mën a defal ci quantité bi nga xam ne jot ngeen ko? Est-ce que en terme simple, est-ce que bi ngeen ko jotee est-ce que kontaan ngeen wala kontaanu leen? waaw Macoumba, pour ce qui concerne les fournitures scolaires yi nga xam ne mairie moo koy doté école à chaque ouverture, macha allah. waa ren yàlla def nañ expression de besoin bi avant la rentrée, def nañ ko ci septembre bi. Le président de l'éducation, à savoir monsieur Abibou Fall, ak son secrétaire Malick Ndiaye ak man ak Lascom Mandiaye, waaw def nañ ko exprimer liñ soxla, jox ko Mandiaye. yàlla dimbale nañu jënd nañ ko ci vraiment dans les délais, ba finalement on avait procédé à la distribution le mardi 10 octobre lañ def distribution bi à la mairie. yàlla dogal école yi directeur yi nga xam ne mënoon nañoo ñëw nañ, ñi amoon empêchement seen représentant ñëw nañ, c'était nañ fourniture yi macha allah. ren moom on a constaté que ça a été en hausse. waaw liñ joxe ren moom macha allah, waaw bëri na, moo gën a bëri daaw. waaw xam naa rek liñ ci daal bëgg ñu mën a am joyanti mooy la qualité de la craie bi daal moo oyof, te xam nga craie bu oyof bi sa kanam dafay des, parce que pour nga bind ko il faut nga tooyal ko, te soo ko tooyalee day gaaw a jeex. waaw à part la craie, waaw yeneen article yëpp gis nañ ne c'est en hausse, macha allah. waaw loolu yaakaar naa ne xel mën na ko nangu, et aussi c'est très normal. Les fournitures connaissent une hausse ndaxte bu ñu jëlee une somme de 6 millions débloqué ko pour l'achat de fournitures, yaakaar naa ne bu ñu ko répartir dans les règles de l'art, normalement école bu nekk rek boo si jotee war nga mën a kontaan, ndaxte école yi nga xam ne moo nekk ci commune Kayemor bi su ma jëmul est-ce que nekkul ci autour de ay 16 écoles, te écoles yi am na ci école yoo xam ne ni benn classe lay nekk wala ñaari classe. école yi nga xam ne moo ci gën a mag, donc mën naa wax ni bariwul, donc est-ce que nekkul tamit loo xam ne lu raisonnable la? waaw Macoumba, comme ni nga ko waxee raisonnable na, mais ne perdons pas de vue que ni l'expression ça se fait selon les effectifs, je veux dire quoi, les effectifs. waaw par exemple dañuy jël ñu ne élèves CI école bu ne, si les 16 écoles ñi xam ne am nañ CI, kenn ku ne nga ñu xam sa effectif ñaata la, ñu def cumulu CI, ñu def cumulu CP, ñu ne élèves yi C1 yi au niveau de la commune pour l'année scolaire 2022-23 ñaata lañ, C2 ñaata lañ, CM1 CM2 ba yëpp jeex. léegi nag dañuy exprimer le besoin selon le besoin de l'élève de chaque niveau. par exemple boo jëlee élève CI, nga ne élève CI xam nga moom kay yi mu soxla kay double ligne la 2 millimètres et 3 millimètres. léegi ñaata kay la ci soxla, waaw noonu lañ koy defee, multiplier ko par le nombre d'élèves, def ko ci au niveau de chaque niveau, ñu def cumul boobu nag, waaw loolu la ñuy dem jëndi. waaw seulement nag sax li ma ciy leeralaat ci loolu sax mooy am na ci ay yoo xam ne nii c'est des besoins pour les écoles, lu mel ni ay carte nouveau découpage des 14 régions, parce que écoles yu bëri ñoom amuñ ko woon, ñoom ancien découpage bi lañ amoon, mooy les 11 régions, et les choses ont évolué. yooyu ne xam nga parfois dañuy dem avec le payeur, moom day jàpp ne loolu ce ne sont pas des fournitures scolaires, mais bien que ci nomenclature bi boo ko dugalee payeur du ko nangoo valider, mais gars yi def nañ ci seen pexe ba outils yooyu nga xam ne école soxla nañ ko ñëpp vraiment utal nañ ko ci biir école yi. waaw vraiment tous ces outils pédagogiques ut nañ ko. waaw loolu la comme ni nga waxee nag école yi ñoom yemuñ taille, les écoles n'ont pas les mêmes tailles. waaw école yi ci gën a néew
taille mooy xam ne 2 cours la commencé 2 cours 4 cours am nañu am 3 cours 4 cours 5 cours 6 cours yi ak Kayemor moom moo am 11 cours voilà très bien. donc monsieur le directeur en dehors de ces fournitures est-ce que yéen a ngi jot yeneen appui yoo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci mairie bi di dugg ci école élémentaire yi. waaw Makumba yaa ngi laaj ndax mairie bi appui ci fourniture yi la yam rek wala déet waaw en dehors des fournitures mairie bi dinañuy appuyer ci composition yi dafa laaj tirage léegi tirage waaw mairie dinañu appuyer ci reprographie bi waaye appui boobu nag bu ko mënoon a yokk doon na gën a baax waaw bu ñu gënoon a mën a appuyer ci tirage composition yi parce que composition yi pendant l'année on a 3 compositions trimestre bu ne dañoo évaluation bu ñu am waaw mairie nag appui woon nañu ci première évaluation mais yeneen ñaari des yëpp waaw mu appui ñu ñëwul te bu doon nañ bëgg mu ñu appuyer pour les 3 évaluations ak bu ñu mënoon am appui aussi ci essais yi les classes de CM2 dañu bëgg di def ay essais yu xaw a bëri ay essais codec yu xam ne lay regrouper élèves yi au niveau du centre pour préparer leen au jour du CFEE ñoom idée ci CFEE nan lay demee waaw loolu daal bëggoon nañ mairie gën ñu ci appui bu mën a nekk doon nañ bëgg beneen appui aussi par rapport à la gestion de l'eau au niveau des écoles parce que à ce que je sache s'il y a des écoles qui n'ont pas de point d'eau aussi xam naa bëriwul écoles yi gën a bëri yëpp ci commune bi am nañ point d'eau am nañ robinet mais maintenant nous savons que l'eau est privée c'est le Flex'eau te Flex'eau moom da ngay fay wala mu coupé la léegi nag ndox moom bëggoon nañ daal mairie gën ñu ci jàppale ci fayam ndox moom parce que ay jafe-jafe la ci école yi voilà. donc suñu la déggee bu baax dafa mel ni da nga bëgg a wax ni appui mairie bi ci wàllu essai ak composition bi des na mais aussi ci wàllu ndox bi aussi dafa mel ni paiement bi mairie bi jëloo ko en charge te école bi mel ni Kayemor xaw ma yeneen école yi nekk dans la commune mais école bi mel ni Kayemor dafa mel ni am na courant donc kon ndox bi ak courant bi bu fekkee mairie bi fayal ko yéen naka ngeen di def ba koy fay. voilà Makumba école Kayemor ndox mi moom man maa koy fay personnellement depuis qu'on a privatisé Sones Asifor autant pour moi def ko Flex'eau à la fin de chaque mois on m'amène la facture man maa koy fay présentement nii sax maa ngi ci yore benn facture boo xam ne facture 12 000 francs boo xam ne nii fayaguma ko waaw courant bi nag moom comme presque c'est pour des lampes rek enseignants yi logé foofu ñoom ñoo koy fay le temps ñu nekk bi pendant l'année scolaire mais bu école tëjee les vacances pendant les vacances facture bu ñu fi indi man maa koy fay loolu lay def. directeur loolu nekk na lu xaw a doy waar wala lu xaw a incompréhensible si l'on sait que le préscolaire et l'élémentaire sont des compétences qui sont transférées à la mairie donc normalement c'est la mairie qui devait prendre en charge donc l'électricité et l'eau que consomme donc l'école élémentaire donc est-ce que ñoom dañoo xamul lool wala yéen leen yeggeewul la situation réelle de l'école. waaw Makumba je pense que l'éducation est une compétence transférée au même titre que la santé waaw donc nag léegi ñoom comme lu leen état bi dénk la dama xamul nag ñoom ndax état bi jox na leen moyens yu ñu ko defee waaw wala déet waaye nag ci li mu gëstu am na ci mairie yu nga xam ne ñoom ñi ngi prendre en charge la consommation de l'eau au niveau de l'élémentaire waaw électricité bi nag moo ma leerul mais eau moom bëri na mairie yu bëri yu xam ne ñoom ñoo ko jël en charge au niveau des écoles élémentaires waaw léegi nag mairie bi aussi on les a interpellés pour ñu jëlal ñu ndox mi mais xëy na ñoom pareeguñu mais nag ils ne sont pas sans savoir que ne on a des difficultés pour le paiement régulier des factures de l'eau te lu mel ni école élémentaire consommation en eau factures yi day xaw di salé parfois surtout en période de chaleur waaw xale yi moom
dañuy consommer de l'eau te loolu nag wax dëgg bëggoon nañ daal ku ñu ci jàppale ci fay facture yi incha allah. Monsieur le directeur, espérons rek que monsieur le maire monsieur Saliou Cissé dina dégg cri de cœur bi nga xam ne def nga ko mu jëm si wàllu ndox bi ak wàllu courant bi mu jël en charge loolu nga xam ne yeneen maires yi ñu ngi koy def et il ne doit pas sans savoir que l'éducation est une compétence transférée te warul seetaan directeur d'école yi di jël sur fonds propres di fay ndox bi nga xam ne moom la élèves yi di jëfandikoo si école yi di leen fàttali ba léegi ne yéen a ngi ci seen émission yoonu école tey ñuy dalal monsieur Samba Diaw nekk directeur bu école élémentaire bu Kayemor ci complicité Malem Mbow bi nga xam ne moo nekk ci réalisation bi monsieur le directeur point bi nga xam ne ci la ñuy terminer mooy le CODEC nekk le collectif des directeurs d'école CODEC boobu noonu bu nekk ci commune Kayemor bi yow nga nekk ki nga xam ne moom moo ko jiite est-ce que mën nañu xam CODEC boobu lan la undu ak maanaam lan moo nekk ay mission. Voilà, Macoumba, la question porte sur la structure qui est le CODEC. Le CODEC, comme nous l'avons dit, c'est le collectif des directeurs d'école. Au niveau de ce CODEC, il y a le président du CODEC, mais chaque directeur est membre de cette structure. Cette structure, le bon xamné IEF dafa gis né ñom dañu xawa sori école yi. Légui nak mu jël ay structure yoo xam ne tuddee ko CODEC le collectif des directeurs day mettre des directeurs ensemble yoo xam ne ñoom dañ ko jàppale ci liggéey pédagogique bi waaw lu ci mel ni encadrement des candidats au CAP les inspecteurs du ñuy bëri en général présentement nii au niveau de l'IEF de Nioro l'IEF de Nioro fait partie des plus grandes IEF macha allah parce que IEF boo ko xoolee mu ngi regroupé 276 écoles. Et il n'y a que 5 inspecteurs. 5 inspecteurs, mais si on fait dispersion, pour nous demander dem régulièrement à l'école, c'est ce que nous avons fait. Les inspecteurs, nous avons un représentant sur le terrain, le collectif des directeurs. Le collectif Bobo, les inspecteurs, comme nous l'avons fait, encadrement, et ci liggéey bu jëm ci pédagogie yu bëree dem na ba ci travail yi nga def ni commande yi ñuy def par exemple commande yu bëri ñu koy def dañuy rabattre sur le CODEC bi demander directeurs yi jox ko information bi bu CODEC bi jëlee information yi au niveau des directeurs def la compilation transféré ko les inspecteurs ñoom ñu àggale liggéey bi waaw nekk na daal structure bu xam ne nekk na luy liggéey ak IEF bi di leen dimbali ci seen liggéey léegi ci lu jëm ci CODEC boobu ñun Kayemor fii yàlla dogal na benn CODEC lañu am mais am na commune yu nga xam ne am nañ lu ëpp benn CODEC waaw par exemple boo jëlee commune Kër Maba Diakhou am na ñetti CODEC yu mu am boo jëlee commune de Kër Madiabel am na 3 CODEC nga jël commune bu mel ni Paoskoto aussi am na ay dem ci 3 CODEC yi daal booy xool au niveau départemental ils sont au nombre de 27 CODEC mais c'est des structures yoo xam ne dañuy jàppale inspecteurs yi ci seen liggéey bi sur la base voilà loolu daal mooy liggéey bu nga xam ne CODEC mu koy def. Donc au niveau de la commune ngeen nekk 16 directeurs d'école nekk ci CODEC bi est-ce que am na ay activités yoo xam ne da ngeen koy organiser et bu fekkee am na fan ngeen di jëlee moyens yi nga xam ne moo leen di permettre ngeen di dérouler seeni activités ndax inspecteurs yi ñoom ñu leen di jox ay moyens wala c'est la mairie qui vous donne les moyens wala yéenay cotiser pour dérouler donc vos activités. Voilà Macoumba CODEC bi au niveau de la commune dinañ def ay activités yu mel ni le sport scolaire waaw sport scolaire bi le démarrage c'est au niveau du CODEC maintenant bu ñu def suñu tournoi yi donc c'est les écoles qui s'organisent c'est les écoles qui s'organisent maintenant une fois que ñun ñu génn CODEC bi war a dem ci beneen CODEC c'est en ce moment que IEF di ñu am benn appui bu ñuy defal mais tant que yaa ngi ci biir CODEC bi c'est les écoles qui s'organisent waaw jusque là nag peut-être que on n'a pas interpellé la mairie disons mais on fonctionne avec nos propres moyens maintenant une fois que na nga qualifié war a génn CODEC sa CODEC war a def beneen CODEC
am na benn apport bu la IEF di defal waaw loolu daal ñu ngi ci à part les sports à part les activités sportives nag jusque là amul yeneen activités yoo xam ne CODEC bi mu ngi koy def parce que CODEC bi daal activité yi di ci gën a bëri c'est des activités pédagogiques waaw à part le sport voilà. merci monsieur le directeur si leeral yi nga xam ne leeral yu am solo la kanaa balaa ñu lay bàyyi rek ñu laaj la question bi nga xam ne mën nañu wax ne dafa jëm ci question d'actualité école yu bari dañoo seetlu ne dañoo manqué ay jàngalekat ñu bëggoon a xam ba xam ndax est-ce que école Kayemor départ yooyu wala manquement yooyu impacté na ko wala déet. Voilà, merci Macoumba de la question, à savoir la suffisance ou bien le manque du personnel. C'est une question qui nous tient à cœur. Vous savez, l'école de Kayemor, c'est l'école mère en quelque sorte, c'est l'école de la commune. Et si nous comparons Kayemor, Ngayen, Medina Sabah, c'est des villes ruraux qui ne sont pas trop loin du point de vue taille. Si vous allez à Ngayen Sabah, ce n'est pas pour faire de la comparaison, mais à Ngayen, ils ont 2 écoles. Medina Sabah, ils ont 3 écoles. Kayemor, à l'heure où nous sommes, devrait boucler ses 12 cours et avoir Kayemor 2. Mais depuis mon arrivée ici, à chaque fois, on est confronté à un problème du personnel. Pas longtemps que l'année dernière, en début d'année, on était à 12 cours. On nous a tordu le bras. Boleloo ñu suñuy cours jël ñaari enseignants yoo xam ne ñaari enseignants départ yu dem yoo xam ne dañoo dem te remplacer wuñ leen loolu nekk na rëq-rëq ci suñu doxalin bi loolu tax na moo tax nag ren bii sax nous sommes à 11 cours avec 10 enseignants. Qu'est-ce que cela veut dire? Il y a une classe multigrade qui est le C2 qui a été multigrade l'année dernière au C1 avec 78 élèves et cette même classe qui va en classe de C2 est toujours tenue par un seul maître. Donc à l'école de Kayemor, nous manquons un enseignant. Mais malgré ce manque, il y a un manque criard d'enseignants au niveau départemental. Il y a beaucoup d'écoles qui ont des cours qui n'ont pas d'enseignants. C'est pourquoi c'est compliqué. Mais on va essayer de gérer avec ce manque-là. À l'heure où nous sommes, on a un manque d'un enseignant au niveau de l'école élémentaire, mais du yomb pour ñu am arrivé du yomb waaw jàngalekat yi dañoo manqué waaw loolu moom c'est une réalité. tey soo bëggoon a expliquer ñi nga xam ne des nañ comprendre classe multigrade lan nga leen di wax. voilà Macoumba classe multigrade mooy classe bu nga xam ne ñaari classe lañu yoo xam ne nii ñaari nit ñoo ko waroon a yore ñu boolante leen jox ko kenn waaye ñooñ duñ bokk niveau. Je veux corriger, c'est-à-dire à Kayemor, on n'a pas une classe multigrade, mais plutôt on a une classe double flux. C'est le même niveau. C'est le même niveau, mais vu la taille de la classe, le nombre, machallah, donc si le nombre fait 80 ou bien presque 80, on est obligé de diviser ça en 2 cohortes. Donc, il y a une cohorte. Par exemple, il y a une cohorte A et cohorte B. Cohorte A, bu xëyee lundi, cohorte B mooy gontu. Cohorte bi gontu lundi mooy xëy mardi matin léegi vous voyez cohorte bi xëyoon lundi moom mooy ñëwaat mercredi matin cohorte bi gontu mercredi xëy jeudi c'est pourquoi dañuy dem ba samedi matin waaw loolu mooy classe double flux bu nekkee classe multigrade nag dañu am ñaari niveau yu bokkul par exemple mën nga am CI C1 wala mën na nekk aussi combinaison boo xam ne ni benn niveau la mën nga jël CICP xam nga ba léegi bokkuñ niveau contrairement à des classes double flux moom c'est le même niveau à Kayemor on a une classe double flux qui a été double flux l'année dernière au C1 mais ren jàll nañu C2 c'est toujours double flux parce que nombre bi permettre la nga jëlee ndoor leen ñoom ñëpp moo tax da nga koy xaajale en ñaari groupe en 2 groupes yi nga xam ne groupe bi dafay xëy bu xëyee moom bi xëyutoon mooy gontu ainsi de suite jusqu'à samedi matin pour ñu mën a tolloo ñu mën a jàng ñu tolloo lu ñuy jàng lu ñu rawante waaw loolu mooy explication bi. waaw loolu yëpp li ko waral mooy manqué
jàngalekat ndax comme ni nga ko waxee yéen a ngi ci 11 cours mais 10 jàngalekat ngeen am et dans ce cas il faut ngeen organiser wu ba nga xam ne ñëpp dinañ mën a jàng ci loolu da ngay jël classe boo xam ne waroon na nekk ñaari classe nga def ko benn classe jox ko benn enseignant bu ñuy xëyee tey suba ñuy xëy bu ñuy gontee suba ñuy xëy te loolu dina impacter bu baax ci qualité bi nga xam ne jàng mi waroon na ko doxee ndax su fekkoon ne ñaari enseignant la ku nekk da nga yor benn classe te yaakaar naa loolu moo nekkoon loo xam ne mooy li gën ci loolu aussi dañuy lancer un appel solennel à l'État du Sénégal mu gën a recruter ay jàngalekat ndax école yi manqué na ay jàngalekat te jàng moo nekk li nga xam ne moom mooy avenir u réew su ko defee monsieur le directeur ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di rafetlu ni nga xam ne émission bi noonu la déroulé di la bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mujj ak bu fekkee ne amoon nga loo xam ne bëgg nga koy wax te laajuñ la ci tamit nga c'est l'occasion aussi pour nga àddu ci. voilà Macoumba damay commencer di sant di gërëm ci invitation bi macha allah di santaat yàlla aussi mi nga xam ne may nañu ñu programmer ko may ñu fekkee ko ak tal ba def ko macha allah ñu ngi sant yàlla waaw émission bi kontaan nañ ci lool parce que laaj ngeen ñu lu nga xam ne ci li ñu yëngatu waaw wax nañ ci lañ ca xam waaw xam naa nag di jéggalu rek bu fekkee ne wax nañ ci lu xam ne ci lu dëppawut ak la na ko nit ñi doon séentoo la loolu ci matadik doomu aadama la waaye nag duutoon ci ñu xéene waaw lu ci jub daal ci jubag borom bi la lu ci matadik ci doon wax nii de décembre jaw waaye xéenem duutoon loolu waaw di sant yàlla lool ci invitation bi di ñaan rek école yi nga xam ne waaw ñu ngi ci am ci yéene yàlla jàppale ñu boor suñu yéene ñu àggali ko ba def ci lu gën a kawe suñ njortu waaw di gën a tàllal loxo rek la mairie bi nga xam ne moo nekk suñu partenaire bi ñu gën a jege waaw lépp lu xam ne nii neen mën na ko ci jàppale école yi waaw ñu ngi ko ci tàllal loxo ci appui ci assistance ak lépp parce que c'est l'école de la communauté te communauté bi ñoom seen dugal seen loxo ci école bi aussi ñu ngi leen ciy ñaax ñëpp gën cee dugal seen loxo xam ne l'école c'est l'école de la communauté te lu ñëpp bokk nag lépp ñëpp def ci ne te l'union a été toujours la force bu ci ñëpp dugalee seen loxo rek macha allah yàlla mën nañu dimbale ba suñu objectif yëpp ñu atteindre ko gën cee matale atteinte incha allah maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan année scolaire bi nga xam ne nii door nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yàlla mën ñu ci wér ak tal ak fekkee ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla mën ñu ci ay ndam yu gën a kawe suñu njort ñëpp fekkee kenn bañu ko wuute barke alquranu karim door ma te sëñ bu jër sallallahu alayhi wasallam maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan samay kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam seen mbokk Samba Diaw Kayemor ngeen jox mu nekkoon seen émission yoonu école ki leen ko doon présenté di Macoumba Seck àndoon si ak le réalisateur Malick Mbaw nekk aussi ki nga xam ne moom mooy jiite chaîne bi di Kayemor TV di leen di gërëm di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon teewlu di leen ñaan aussi ngeen dem ngeen abonné si chaîne YouTube bi di Kayemor TV ngeen bës aussi cloche de notification bi su ko defee lépp loo xam ne Kayemor TV dugal na ko rek di ngeen ko mën a jot ngeen déglu ko wala ngeen seetaan ko di leen jox rendez-vous si bés yi di ñëw ak yeneenu invité jërë ngeen jëf. Kayemor TV, la télé de la commune de Kayemor mooy seen télé bu bees daw leen ngeen ñëw abonné ci seen chaîne YouTube Kayemor TV télé bu ñëw ngir dëggal leen information yi nga xam ne mooy am ci commune bu Kayemor moo xam ñaati village yu nekk ci commune bi ak ñetti village yu nekk ci commune bi daw leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Kayemor TV